6h tegee ñaar fukki minutes ak juróom dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye salaamaaleykum Ndiaye. waaleykum salaam El Hadj Georges Déthié Diop. dañ koy door rek xëtoo njëkk l'Observateur. Diop looy rey. El Hadj bi. damay gis lu ñëwagul. man kay El Hadj laa ba noppi mbay. wax nga dëgg fàtte woon naa loolu it. waaw baa yaa ngi ci jàmm. kon moo looloo tax nga war maa jox cër. Diop moo demoon jox naa la cër. loolu moom am na. du ma la yeebuy nelaw du ma la tiiñal ci mbooloo te du ma la jox naa la cër daal Diop. dama amul lu ñu mën tiiñalee sax bay. ay ci xëtu l'Observateur. la ñuy doore li mu xëyee daanaka yéenekaay yépp xëy nañu ko moo di bokk ak Sadio Mané ci coupe du monde bii ñu dëtmal nee na yaakaar am na donte sax lu néew la l'Observateur a ko bind préparateur physique kon précisé wul ndax Bayern la bokkam déet waaye jàpp nañ ne Bayern la bokk moom Julian Luger muy xamle ne Sadio Mané dafa am ab gêne ci tendon bi bu fekkente ne noppalu na dana mën a jouer ju coupe du monde ba Augustin Senghor président fédération Sénégal bu football ne ñi ngi xaar ñun notification officielle ak dossier médical bu football kat bi lu aju ci li ñu ne moo koy metti lan la l'Observateur xëy nañu ci wax lu bari l'Observateur mi ngi ñuy wax it ne Pape Alé Niang mandat dépôt nañu ko démb ay kàddu yu mu yëkkati kàddu yu dëgg jagleel ko juge bi laata muy dem rëbës yéenekaay bi dellu si na ci mi ngi waxtaan ak ñun ci wàllu politique ànd bi Idrissa Seck ak Macky Sall ak piège maanaam dëgg sërëx gu ci am 2024 Sadio Mané ci xët mu njëkk Soleil national jamono ji ñoom ñëpp sukk seen benn tànk di ñaan ngir tànk Sadio Mané bi wér libération dikk ak ñun ci petit boubé waa ji doon tudd ci contrat d'armement yi fi woon ak yeneen yu ca xewaat moom la journal bi dikk ay secret jëm ci entreprise bi ñu ne fa la bokk Les Échos di ñoo xamal ne Pape Alé Niang mandat dépôt nañu ko nee na Sénégal jamono ji ñëpp nekk gum ci jaaxle ndax xamuñu fu Sadio yu mujj ñëpp a ngi koy ñaanal ndax ngir mujjug dem football yi ji Tribune ñëw ak ñun ci grève yu garaaw yi ñuy gis te bari ci secteur de la santé mu ne hôpital yi réew mi daanaka fi mu nekk nii wuute ak foo xamante ne danga fay dem rek ngir faatu Le Quotidien dikk ak ñun ci Pape Alé Niang mi nga xamante ne ji toppe nañ ko mbiri recel de documents administratifs ak militaire ba tax na kon daanu jina rëbës noonu la ko yéenekaay bi bindee L'Info xëy ñu xamal ne Sadio Mané forfait ca mondial ba waaw wala déet laaj la bu mu samp nee na en tout cas fii ci réew mi daal moom kenn noo yeetul ndax bëgg cee xam lu leer Le Mandat ñëw ak ñun ci Pape Mawa Diouf mi mu ne gaañi tegaat nañ ko place am ndax dañoo gis ne dafa am ay jafe-jafe wala ak réeroo goo xamante ne ji da koo jur ci biir bennoo fële ca diwaanu Yoff Sud Quotidien ñëw ak ñun ci blessure bu Sadio Mané ak keneen ku ca dollee ko mu di Abdou Diallo mu ne jamono ji kon Sénégal noo yeetul ndax football katam yooyu la bëgg a xam ndax danañ jëm ci coupe du monde ba am déet Source A li mu xëyee mooy ay éclairage di leeral yu bàyyee ko ci docteur Aziz Diallo jëm ci durée indisponibilité bu Sadio Mané bi nga xamante ne ji kon dafa gaañu ci bi li mu ci wax Source A xëy nañu ko wax ci xëtam mu njëkk leneen it di procureur bi nga xamante ne ji kon yéenekaay bi nee nañu ngir wàllu contraindre juge d'instruction bi mu placé mandat dépôt journaliste bi di Pape Alé Niang loolee mi ngi xëy kon di ñu ko leeral la moom journal bi Stade ñëw ak ñun ci mondial 2022 gaañu bi Sadio Mané amee nee na ba léegi jaaxle gi mi ngi wéy kenn xamagu ci lu leer dañu koy jeexale ak wàllu lamb sunu lamb classico di lamb ju am doole ju war a am juróomi fan ci weeru février nee na face to face bi kon diggante Ama ak Gris tàmbali nañoo kon joxante missile yi sol noonu la ko yéenekaay bi bindee di missile sol bis bu missile tàkkee ci réew mi nag ñoo xam ne missile duy jaaxal yàlla nañu ci yàlla musul amiin waaye jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye